Assalamu alaykum internetu sen media tv ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gën boy di abonné ci chaîne bi vidéo yi nawone faawone bu leen kay faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax dañ koy tambalé gaay ak gaay de sénégal yi nga xamanteni ci dañuy yëngu ci walu paracyclisme ñom nak championnat d'afrique yi nga xamanteni ci moy amé fof ci caire fof ci égypte ñom am nañ fa lu tollok ñett médaille d'or ak ben médaille d'argent mu nek nak gaay ay ndam yo xamanteni ci sénégal amati nako fof la ko amé ci égypte bu mohamed salah gaay nak yi nga xamanteni ci moy makum bassar mom dafa ñew dal di confirmer bopam xam ngeen mom jëlon na titre continental wala jëlon nako ci course en ligne ñew na dat koy jëlat dat tay am médaille d'or ci li nga xamanteni ci tamit moy course contre la montre lolu tamit gaay ñew na mom makum bassar mu amati médaille d'or mu nek ñaari médaille d'or yo xamanteni ci mom makum bassar am nako ñuko ci jaajeufal gaynde gi nga xamanteni ci moy toumani diata mom mo jël le titre de champion d'afrique wala mom moko gaddu mom toumani diata benen gaynde go xamanteni ci mom amna médaille mais médaille d'argent la wala coli la mu nek alain coli mom vice champion d'afrique la mi ngi non gay gaynde sénégal yi amati nañu ndam fof ci égypte ñett médaille d'or ak ben médaille d'argent lañ fa jëlé ñi ngi leen di féliciter di leen jaajeufal ci performance yo xamanteni ci def nañ ko santi ngom bi xamanteni ci mom gay de senegal la mom nak gay ci regional 3 bu france ba fofu lay mujjé jogante mu nek nak gay santi bo xamanteni ci ban ko ñëkay gis ak mayo équipe nationale bu senegal xel yépp dalon nañu mais gannaaw gi santi ngom bobu wala alouissi indi watu ko won finalement nak mom santi ngom ta la nekké di wacc ba gis ngeen ni ma nga ci regional 3 ba fof ci France bo monté sa moko signé mi ngi nonu gaay santi ngom mi ngi ni taxaw ak karawam fof ci bo monté sa bi nga xamanteni ci signé nañ ko gaay li c'est la première fois mu dal ñaari joueur yi nga xamanteni ci ay légende lañu mu nek Cristiano Ronaldo ak Lionel Messi ñom ñaar ñepp gaay ci phase de groupe yi nga xamanteni ci jonganté nañ ko ba nopi mu ñël oré bi Cristiano Ronaldo ci phase de groupe yi dugulul bi mu nek lo xamanteni ci goulette la lo xamanteni ci c'est pour la première fois Cristiano Ronaldo def record bu triste bi record bu triste comme nono tamit mom la pulga bi def mu nek l'éternel rivalam mu nek Lionel Messi Messi tamit ci Copa America ba ci phase de groupe yi dugulul li c'est la première fois mu dal Messi ak Argentine ci compétition majeure mom pulga bi dugulul ci phase de groupe yi mi ngi nono gay Messi nak ñaari match la jouer sen match biñ doon jongante dem ci ban bi la togon parce que mom Messi bobu dafa blessé mi ngi nonu gaay Cristiano Ronaldo ci phase de groupe bi oré bi dugulul Messi aussi tamit momit ci phase de groupe bi ci Copa ba mom aussi tamit dugulul joueur brésilien bi nga xamanteni ci moy Neymar Junior Neymar nak gaay xam ngeen ma nga ci Copa America ba mais du nekko fa en tant que joueur mais supporter la kérok bi Brésil di jouer barki demb gis nañ ko muy jubilé mom Neymar and ci ak contentement Neymar nak laaj nañ ko niko yow ballon d'or bi yow lan nga ci gis ban classement nga ñu mëna jox ci ballon d'or bi mu ñël top 3 bi wala muy podium bi mom nak néna ballon d'or bi kiko gëna mériter Vinicius Junior la néna Vinicius mo mérité da di jël ballon d'or bi mo nek favori néna ki ci top jout Bellingham la néna nak ki tej top 3 bi ki tej podium bi Rodrigo la mu nek ñaari brésilien ak ben anglais nek ñett joueur yo xamanteni ci ñom ñep ci Real Madrid la nek mom nak Neymar néna ñett joueur yoy ñom ño nek top 3 ño nek podiumum mu jappalé ñi xamanteni ci ño gëna méritant pour da di gaddu ballon d'or bu 2024 bi Real Madrid sen joueur bi nga xamanteni ci moy marocain bi di Brahim Diaz nak gay ay club bëgg nañ ko ci club yoy bok na ci AS Roma bok na ci Tottenham ñoñu nak biñ ñëwé renseigné wu ci Real Madrid Real dañ leena xamal carrément ni len joueur bi nga xamanteni ci moy Brahim Diaz jarul sax ngeen ci sonu parce que joueur bi jaayun ko ablé wuñ ko dafa bok ci sunday plan ci saison bi nga xamanteni ci lañ ci jëm mi ngi nonu gay Brahim Diaz ñom Real Madrid dañ koy té parce que dewen saison bi nga xamanteni ci mom lañuy deugmal Brahim Diaz dafa bok ci plan gu équipe bob nga xamanteni ci ñoo nélé champion d'Europe mu nek wa Real de Madrid li nouvelle la bo xamanteni ci bu naxari la triste nouvelle la mu dal ci kaw football sénégalais bi rawati na club bi nga xamanteni ci moy Oslo football academy ñom sen joueur bi nga xamanteni ci moy Gaston Mendy demb dafa ñak ba xanam dafa genn aduna demb ñom Oslo ñom ño joxe information bi mom Gaston Mendy ñu koy ñaanal fam jëm gënal ko fim joggé yalla yërem ko mom joueur bob nga xamanteni ci Oslo la nekkon mu nekk Gaston Mendy dil bi nga xamanteni ci mi ngi doon dox ci digënté Juventus ak Aston Villa dil ba gaay ma ngay soti parce que ñaari joueur yi nga xamanteni ci ñoo waroon joggé ci Juventus deugmal yoon Aston Villa mu nekk Enzo Barenesha
ak ki nga xam moy Samuel Eling Junior ñom ñaan ñep def nañu sen visite médicale ba signé nañu ci Aston Villa légui nak gaay Douglas Lewis mom mo ci dess mom joueur brésilien bi dafa wara signé wala gannaaw gu bu signé nak day jëge officiellement ci Aston Villa don joueur du Juventus li tax nak mom Douglas Lewis ñi xamanteni si ñoy Aston Villa gën ko jaay moy ñom dal warlu mbiru fair play financier wala lolou mom mo len sekkatal mo len sonal motax ñom ñu nango jaay Douglas Lewis Saint Georges bobu nga xamanteni si fofu la nekkon legui nak gaay comme nu len ko waxe Barena Shah mom dem na ci Aston Villa Samuel Ilingos tamit momit dem na ci Aston Villa ñi nga xamanteni si ñoy Newcastle ñom bos tamit fair play financier lañuy daw lolou mom motax dal ñu nango jaay sen joueur bi nga xamanteni si moy Elliot Anderson ñi nga xamanteni si ñoy Nottingham Forest mi ngi nonu gaay Nottingham fim toll ni jégué nañu lolou pour signer joueur bi nga xamanteni si ci Newcastle la nek muy Elliot Anderson ñom Newcastle dañ koy jaay ñi di Nottingham Forest mu nek ancien club bu Cheikh Kouyaté ak bu Moussa Ndiakhaté Saint-Sy bi nga xamanteni si mom ci Atletico de Madrid la nekkon mom nak delu na fa nga xamanteni si mom modi ci Fenerbahçe wala gaay mi ngi nonu mom Saint-Sy ñi xamanteni si ñoy wa Fenerbahçe jele wat nan ko fofu ci Atletico de Madrid Rafael Varane bi nga xamanteni si dembu waxna len dem na ci Italie fofu ci Como parce que Como dañ ko bëgg mom nak défenseur français bi actuellement da fay négocier ak ñom nenañu nak gaay négociation yi ma ngay wëy ci digënté défenseur bobu nga xamanteni si agent libre la gannaaw bam joggé ci Manchester United mom nak Varane mom ancien joueur Real Madrid bi nena dal li tax mu gëna dem fofu ci Como moy dafa wara dajé ak Fabregas Fabregas tégal ko projet bi nga xamanteni si mom la Como am actuellement waxtan bi comme nous len ko waxe mo ngi continuer mom Varane maga fof ci Italie manga ci Como nga xamanteni si club italien la ñom ñu nek ay promis Manchester United bima len don wax dembu ni len ñom dañu bëgg Matthijs de Ligt bi nga xamanteni si défenseur néerlandais la nek fof ci Bayern lolu gaay ba légui dal ñom Bayern sen digënté ak Manchester United ñanga ci ay waxtan parce que United comme nous len ko waxe dañu bëgg jënd Matthijs de Ligt bi nga xamanteni si défenseur la ñom dañu bëgg renforcer wu ñom mancunier joueur gambien bi nga xamanteni si moy Yanko Biminté té Newcastle mom ko digënté Newcastle ak ñi nga xamanteni si ñoy Brighton accord amna ca pour mom Minté mu mëna dem ca Brighton Minté nak ay club fof ca France bëggon nañ ko mais mom joueur gambien bi mom dal mo bëgg mo am tiofel mo am préférence dess ca Premier League anglaise ba légui nak gaay Brighton am nañu accord ak Newcastle accord mi ngi toll ci 33 millions de livres sterling pour joueur gambien bi ñom nak Brighton dañuy xaar daadi jaay ay joueur pour mëna jënd Minté bi nga xamanteni si gambien la daaw ñi xam ñoy wa Newcastle ca Feyenoord lañ ko ablé won ni di Newcastle nak actuellement do nek di jaay wala parce que ñom dal dañuy daw mbiru fair play financier Brighton nak gaay ci nonu ñom ci lañuy amé joueur bi nga xamanteni si mom modi Yankoba Minté gaay dañuy dem ca Barça Barça gaay amna yëngu yëngu ha wala gaay Barça amna mouvement tay ci suba ci amna ay annonce yo xamanteni si genn na mais suñu gayne gi nga xamanteni si mom modi Mamadou Mbacké Fall bi nga xamanteni si Barça dañ ko abbu won te Los Angeles FC gannaaw gi bi prêt bi jexé mom Mamadou Mbacké Fall mu tag won wa Barça ni digënté bi jex na day delu wat te Los Angeles bam jëgë won fofu ci MLS ba mom nak gannaaw bam tagato ba paré fim toll ni jotan na ay info ni mom Mamadou Mbacké Fall don te tagona mais wa Barça bëggu ñuko bay Barça actuellement ñoo ngi liggéey pour jënd ko définitivement ci club am muy Los Angeles FC moy manam bi yoon bëgg ñu ko ab mais dañu bëgg fay xaaliss daal koy jënd mëna jot ci Mamadou Mbacké Fall bi nga xamanteni si ñeegam ñoo ngi doon wax naan tollu na ci 2 millions d'euros mom gaynde Sénégal yi Mamadou Mbacké Fall nak gaay mi ngi non bo leen moytu wul nga dana delu ci ci FC Barcelone Barça bobu am nay dirigeant yo xamanteni si ñom d'accordu ñu Barça signé Nico Williams li tax moy ñom dirigeant yoy dañu japp ni Nico Williams bu doon bëggoon na ñëw ca Barça ñëw bo xam bu yombal mbir mi wa Barça lay doon kon du won prolonger contrat ak Athletic Bilbao parce que gaay Nico Williams bim prolonger contrat ak Athletic club loolu yagul lool nak mo metti yeen dirigeant yi ñom dal neenan loolu mo motax fim toll ni show wuñu ci mbiru Nico Williams ñom dal ni sax jamono bobu bu doon Nico Williams prolongé wul won contrat am mënon na ñëwé agent libre moy ñëw bo xamanteni si Barça duñ ci fay dara wala duñ koy signé gratuitement parce que agent libre lay ñëwé Barça bobu nak gaay Alonso ba nga xamanteni si mo fa nek te contrat am jeex Barça nénañu digënté bi jeex na contrat ba jeex na tay ci 30 juin bi mi ngi non ñom Barça sant nañ ko mom Marcos
Alonso gërem nañ ko mom joueur espagnol bobu yeneen ñaari joueur yo xamanteni ci Barça daf leena abonne mu nek Joao Felix ba jëgewon ci Atletico de Madrid ak Joao Cancelo ba jëgewon ci Manchester City ñoo wax tamit tay 30 juin le sen contrat de prêt bobu di jeex sen digënté ak FC Barcelone légui ñaari joueur yoyu dañuy wara ñibbi waat ci sen club Joao Felix ci Atletico Cancelo ci City lol nak gaay mom motax Barça ci sen compte officiel yi nenañu sen digënté ak ñaari joueur yoyu jeexna mais nak ñom niñ ko waxé moy prêt bi dafa jeex officiellement mais Barça ba légui ay dirigeants nenañ lan nekkon ci digënté ñaari joueur yoyu dañuñ ci moy donté contrat de prêt jeexna ñoñu nekkutuñu sen ay joueur à partir de tay 30 juin mais ñom ñi ngi négocier wat pour jotat ci ñaari joueur yoyu kon gaay ñom lolou mën nañ ko japp ci lu officiel la lañu joggé ci club ba muy Cancelo muy Felix muy ñaari doomu Portugal yoyu mais ñom Joao yi batay mën na no dess fofu ci Barça parce que Barça ba légui moy continuer di négocier ak sen agent moy aussi tamit continuer di négocier ak ñi xamanteni ci ñom ñoo di sen ay club sen joueur bi nga xamanteni ci nak américain la muy Sergio ñoo dess nak gaay day mujjé dess ci PSV Eindhoven parce que PSV Eindhoven mujju nako signer définitivement mom américain bi mi ngi non arrière droit bi PSV Eindhoven signer nako ba 2028 légui gaay nekutul prêt nekutul mom Sergio dess jouru Barça légui jouru définitif bu PSV Eindhoven le fofu ci championnat bu Hollande ba